bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin nabi wa ummi wa alihi di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp di leen ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm ci kàttanu yonent bi di am kontante mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci seen 221 plateau bi nga xam ne mooy plateau bi nga xam ne mbokki taalibe yi dañ koy faral di bàyyi xel muy seen émission gëstu xam-xam xam ne mbokki taalibe yi sopp nañ ko bëgg nañ ko te ñu ngi koy bàyyi xel soppeek am di jàmbeek taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax te di leen ziare di ñaan yàlla na jàmm yàgg ci réew mi te defal ko mboolem jullit ci kàttanu yàlla di am kontaan mbégte bu baax nag ci li nga xam ne moom lañ war a tàmbalee muy émission bi di jotaay bii di waxtaan yi nga xam ne ànd nañ kook sunu mbokk sunu xarit muy Oustaz Ndaw ñu bëri xam ko ci wàllu diine bëri xam ko ci wàllu lislaam mu doon ku baax nag doon koo xam ne ko oyof la ko yaatu la Oustaz Ndaw ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di la siyaare te di la dalal di ñaan yàlla defal la jàmm ak tawfeex ñu lay siyaar bu baax a baax Oustaz. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad as-sadiq al-wa'di al-amin allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim ورضي الله عن شيخ تجاني قطب العارفين حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن دعا بدعوته واقتدى به وبهم إلى يوم يبعثون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yu tedd yi fu waay mën a nekk ci àdduna bi suñu kàddu gi di la fa fekk ñu ànd ak yéen ci tabarakallahu suñu télé bi di 221 TV tabarakallahu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay ànd ci émission bi nag tabarakallahu ak suñu sëriñ suñu xarit suñu soppe sëriñ Moodu Ngom borom jugal dem dina baax tabarakallahu ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay tabarakallahu di kontaan lool ak di sawar lool itam ci bokk ak yow ci jotaay bu mel nii donte ne jot amut yëngu yu bari na daara ju ñuy xaarage ci ajoog lépp waaye tabarakallahu ñu sawar lool ci toog ak yow ndax borom xam-xam nga waaye borom yi may nga itam di la ñaanal yàlla bu baax di nuyu tabarakallahu waa kër gi ñu ñëwit muy waa 221 TV di leen ñaanal yàlla itam yàlla gën a yokk mbiri gën koo yaatal di nuyu waa àdduna bi yëpp di nuyu xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour moom ak tabarakallahu ay rakkam ak i doomam di nuyu suñu wayjur wu tedd wa suñu maam ju sell ja tabarakallahu Serigne Mountakha Bassir di ko nuyu bu baax di ko ziyaara moom ak ay rakkam ak i njabootam tabarakallahu ak mbooleem koo xam ne danga nekk ci ëttub Sénégal di woote woo lislaam ak foo mën a nekk te la ngay woote woo di dëgg tabarakallahu ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara kon nag sëriñ bi tabarakallahu ñu ngi lay fay nuyoo bu baax macha allah. ak sa Oustaz Ndaw kontaan nañ lool ci kàddu yi te ñu ngi koy defal bu baax a baax nii la borom xam-xam bu waxee rek da ngay xam ne kii am na lu ko suñ borom may kii am na lu suñ borom dëxañ ci moom loolu ak sant yàlla la te macha allah dégg nañ kàddu yi am na teggin te dal na yàlla na la yàlla sàmm te aar la te gën laa bàyyi ak sam xel maa ngi la koy wax sànq rek anaka nit moom bu la suñ borom sampee def la ngay mbërëm na la waxal wax gim na la waxal nag mooy da laa samp na la waxal ma ak sama jaam ñi déema giidee sama jaam ñi loolu ak sant yàlla la suñ borom bu la bëggee ba teg la foofu rek sant yàlla te foofu fa la ñëpp bëgg a nekk xam nga dañ ne loolu maanaam loolu alxuraan jàngal alxuraan moo ko gën waaw kon tey ci lii nga nekk génnul alxuraan ba pare nag wëlbatiku di jàngal alxuraan kon loolu ak sant yàlla la kon kontaan nañ bu baax nag ci toog biñ toogaay ak yow waaw kon mën nañ ne kon buñ ci ñaan rek luñ ñaan suñu borom dina ko def incha allah rabbi kontaan nañ lool waaye oustaz nag ñu ba fas yéene dugg ci waxtaan wi
fas yéene yaatu lu bëree bëri fas yéene dimbali waa àdduna laay wax sax fas yéene dimbali mbooleem koo xam ne njaboot nga fas yéene dimbali mbooleem koo xam ne waajur nga te nekk ci kër gi ku ne xam ne ne oustaz jamono ji fi mu toll yëngu-yëngu yi ak yàqu-yàqu yi nga xam ne dem nañ ba kilifa sax dafa manqué waaw kilifa dafa manqué rawatina nag kër yi nga xam ne heure bu yëngoo rek buñ ne lii lan moo fi yëngu wala coow li coowul lan la ñu ne ah nit la ak borom këram waaw loolu ngay dégg nit la ak jëkkëram oustaz nag loolu doon loo xam ne mi ngi bëgg lëmbe àdduna maanaam da ngay faral di dégg ñu naan mag ñi daan wax naan njaag nangul naan jeeg maanaam képp ku ko ñe rek mës nga ko yërëm waaw naan jaag nangul loolu mooy waajur yi nga xam ne ñoo doonoon suñu waajur nan daan sëyee moo manqué léegi nan daan sëyee moo manqué léegi yaa ngi dégg léegi Cheikh Alhaji Mansour nga xam ne kilifa gu mag la doon koo xam ne waajuram seeni waajur ñoom comme kilifa yi fan nekkoon ba am leen ñoom ku fa nekk maanaam di nga am ñu mel ni ñoom sax faat nañ waaye ñu leen xaba daf dabal di mën nga ko am ndax dañ ne jigéen moom rek kay dugg ci kër daal di jaayante daan ne fii de moo fi amut xut bu samaan dinaa fi am wàllu yu jigéen rek a sañ loolu te jamono ji yooyu dafa tumuranke waaw nee nan gaa yu baax yi ñu ngi ci kaw asamaan waaye fu mën ci soxna suñ mën a jaar ba wàcc ci àdduna moom lañ gisut kon xam nga ne kon jigéen mooy maa nga see lislaam waaye jamono ji fi mu toll daanaka booy xool jigéen na meloon bu njëkk ak ni mel léegi dafa xaw a tumuranke bu baax a baax a baax a baax maanaam soxna moo tumuranke jigéen moom am na waaye soxna moo tumuranke oustaz ma lay laaj maanaam jamono ji fi mu toll noonu ci diggante sëy yi ni muy yëngoo ak sëy yu gaaw a tasi oustaz loolu lan mooy ko waral ak lan mooy solution bi ndax jamono ji maanaam métti na loolu oustaz alhamdulilahi rabbil alamin macha allah sëriñ bi wax ji tënk nga ko bi ci desit wax ji am na solo lool gàtt na waaye bari na njëriñ itam te fàttali nga ñu waaye dañuy dellu rek ci li nga ñu laaj li nga xam ne la ci suñu borom subhaanahu wa taala wax mooy jamono ji ni ngay gisee sëy yu gaaw a tas yi ak sax mën nga wax ne balaa ngaa dugg ci gaaw a tas gi ndax sëye ngi am ndax nit ñi ñu ngi takk am takkaguñ ak it ndax ñi ñuy takk ñu ngi bàyyi xel ne ñoom dañoo war a sëy wala dañoo war a ñëw seet si demaat l'islam yàlla dafa wax ci alquran ne góor ak jigéen ñoom ñaar dama leen a boole composé leen ngir ñu ñëw defar àdduna bi moo tax sax bi yàlla bëggee indi monde bii ñu nekk dafa jël suñu maam Adama ak Hawa fekkoon leen ca biir aljana yàlla su la bëggee nattu ci dara dafay xool lu ko neex mu def loola ko su la bëggee duma ëllëg duma yu métti daf lay yombalal moyenu àdduna nga am wér am kàttan mën lépp mu jox la moyen ngay wër di tooñ di yàq pour su ëllëgee duma yim lay duma tolloog li nga defoon ndax yàlla wax na ci alquran ne man yàlla du ma def kenn lu tolloo wut ak li nga tooñoon tey doo def benn sàcc bu ndaw ëllëg yàlla dugal la ci aljana bëgg di la mbugal lu ëpp téeméeri at su boobaa dañ naan yàlla tooñ na la bu la bëggee mbugal mu métti nag daf lay jox moyen ngay def lu la neex soo dee xam ne bu lay mbugal ñu ne ah kii kat lam defoon yàlla luñ ko def tey rek mérité na ko yàlla nag bi mu indee doomu aadama wax suñu maam aadama ne ko xawaa mi sa soxna la yaa ko war a protéger yaa ko war a aar yaa ko war a solal moo tax nga dégg ci alquran mu ne yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulla minhuma ragadan xaysu chituma wala taqaraba minhuma sajara mooy nee na leen yéen ñaare ngi nii yéen rek a nekk ci àdduna lépp ngi nii yéen a ko moom foofa amul dara mu ne nag aadama kii sa soxna la uskun anta nee nañ moo tënk sëy baatu uskun anta maanaam soxna da nga koy dëkkal dooyem ci dëkkal gi da nga koy dëkkoo dooyem ci loolu da nga koy wodd muy ñetti baat yi ñu ne siin gi mooy da nga koy dëkkal
kaaf gi mooy da nga koy dëkkoo nuun gi mooy da nga koy wodd mooy ñett yi il faut mu am ñu mën a wax ne kii kat mat na ko kilifa su ko defee loolu benn côté di nga mën a jël toor bi jox ko jigéen ñi waaye tey ci ji jamono da ngay jëlaat lu baree bari itam jox ko ci côté góor ñi maanaam ñàkk gi ñàkk a toppatoo jigéen ñi su boobaa foofa mën naa jur cause yu baree bari pour sëy yi di tas ndax yàlla dafa wax ci alquran ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma pour sëy bi mën a dëggu pour ànd gi mën a jub il faut mu am mawadda ak rahma mooy bëgg ak yërëm tey su fekkee nag nit ñi takk gi dafay am lu bari li waral takk gi mooy nit ki da nga koo takk ngir da nga koo xemem wala léeg-léeg sax da nga koo takk ngir lan dafa am looy wut ci moom loolu yëpp ci xeetu xemem la su ko defee sëy booba dugg ci mën naa gaaw waaye du yàgg du am suivi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tànnal ñu jan jigéen lañ war a takk ba tax sëy yu tas yi ngay wax du am mooy dafa wax ne boo jugee yow waxu mbaane yu pour takk soxna fa alayka bi zaati diin maa ngi lay dénk nga takk borom diine jigéen ju am diine jigéen ju am diine nag moo gën jigéen ñëpp ñu ne ko boo jugee ci jigéen ju am diine keneen ki ma lay dénk mu ne mooy ko am jikko ju rafet donte ne jàngul diine mais am na jikko ñu ne takkal kook ñu ne soo amul kook mu ne xoolal borom askan diine ji nag maanaam jigéen ñi am diine boo leen doon compter jamono ji oustaz waaw loolu oustaz manqué na de jamono jiñ toll nii manqué na waaw mais loo gis lu ne rek am na ñu ca nekk ñu baax waaye manqué googu yëpp nag da nga koy delloo ci waajur yi xam nga tey waajur dafa bari loo xam ne ëllëg yàlla dafa yonent bi dafa wax ne ittaqul waawaat mooy moytu leen ñetti xeetu waaw yi mooy ëllëg dina am ku dugal benn tànk aljana booy dugal benn bi yàlla ne ci alquran waqifuhum innahum mas'ulun taxawal leen ko dafa am luñ ko war a laaj loola ñu koy laaj mooy noo yoree woon sa njaboot xam nga tey bu dee xale bi mu juddoo gis na ni waajur wi ñaari papaam ak yaayam ni ñuy dundee xale bi environnement boobu lay tàmm moo tax ñu ne yow mi am soxna bañ mu yeb la nga ne danga koy yedd ci fan ci sa saal njaboot gaa ngi toog jànq yi koy liggéey la ngi toog nga koy yedd ñu ne kooka mu ngi yàq jigéenam parce que yaa ngi koy yedd ci foo xam ne ay gana ngi toog ñëpp a ngi toog loolu su baree nga koy def mën na am mu mujj ñëg rek siisu dootul dégg xuloo boobu nag di am ci biir kër gi ak ni waajur bi di nekkee ndey xale bi mën naa dem ba mujj gi mu jàpp ne nag ndekete sama papa ni muy def sama yaay naqari na ma mu mujj wëlbati ko moom en ko mën na caa jaaree itam ni mu gis ñuy def yaay ji chaque jour mu jàpp ne yaayam du ko baax ndax xas yi ko baayam di xas mu mujj bañ yaayam waaw ñu ne nag kon nit suy yedd li alquran waxoon ne booy yedd nit dafa am nit fu muy toll yërëm mooy gën yedd waaye dafa am it nit place buñ ko war a mën a yeddi da ngay wéet ak sa soxna doo ko yedd ndax ñaar lañ ñoo xam ne duñ ñaar kenn lañ muy way dencante waaw tey sa soxna moo mën a xam ci yow lu say waajur xamut sa jëkkër moo mën a xam ci yow lu say waajur xamut xoolal li ngay dund kenn mosulaa mën a fontoo moo tax ñu ne benn nitu yàlla daf koo may lool baaxee ko ñëpp wekk ko ku ko gis nuyoo ko ñaari loxo ba ci waajur yi nga xam ne ñoo jur jabaram ndax léeg-léeg ci kilifa yi dañ ci gis ñoo xam ne seen soxna yi seen baay yi seen i taalibe lañ mu xuloog ndaw si jàppante ñu tàng mu ne ndaw si yow suy waajur yi la jur sax suñ may nuyu dañ may sukkal dañ may simmil mbaxana yow nga yab ma mu ne ko ñoom dañ lay simmil mbaxana di la simmil daal waaye yow da may simmil tubéy dégg nga moom wax ëpp na di waaw maanaam loolu tam doon lu wér nag te mu doon lu wér parce que lu wér la waaw ba pare lii rek am jàngale la waaw kay ndax li tax mooy yàlla daf la bëgg a jàngal ne la jigéen du mës a gis wilaaya jëkkëram wallahi dëgg la tey lu la yàlla mën a may ci garaat na la ñëpp di woo président nga sëriñ nga nangam nga fa la nit ñi teg sa jabar du la fa mës a teg xanaa muy jigéen ju yàlla na ma baaxal dëgg wallahi dëgg la moo la fay teg am na nag jigéen ñu am respect boobu am yar booba yàlla nag di jàngal góor ne ko muñ mooy ngàndaayal góor ci biir néegu sëy wa sabru wal afu wal ihsaanu min siyami maanaam muñ jéggale ak jéllale
yii mooy jikkoy jullit rawatina nag góor gu bëgg a yore jabaram. loolu nga wax noonu bëreetu ci góor ñi de. amatul maanaam tey li yàq te bari dafa feeñ maanaam da ngay gis ko nekk ci internet bi wala ci yeneen ak yeneen di wax ci wàllu sëy wala xeeti théâtre yi di daw ci àdduna bi. mooy bokk na ci li yàq li yëngal sëy yi nag. waaw kay su ko defee jigéen xelam dafa gàtt. jigéen ju ne da ngay jàpp ne nañ yoree sa morom lañ la war a yoree. fekk am yi ak mën-mën yi ak dund yi du benn xam nga bu dee théâtre yi ak lii xew ci télé beeg yëpp dañ koy wane nit ñi di ko xool nit lu muy gis rek day jàpp ne lii mooy li am. te fekk ki koy gisee dafay wax ne ñun kat meluñ nii suñ paree sax da nga gis boo leen wéetee ñu ne ñoom lii sax dunduñ ko. kon ñu ngi wan nit ñi luñ dundut su ko defee yàlla nag ne góor su bëggee yore soxnaam il faut mu muñal ko il faut mu yërëm ko su yërëm xasee am rek bëgg am su bëgg amee yërëm am ku bëgg di nga yërëm ku yërëm di nga mujj bëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lañu yàlla royloo ne su ngeen ko royee di ngeen mucc wa in tuti'u tahtadu yàlla yonent bi rek la may lool. gis nga fi ne man su ma la doon roy yow ci ni nga mel damay am sens baax ma ñàkk sens du ma baax donte ne yow laay roy keneen ak keneen ku yàlla bindu ku mën a doon boo koy roy mën na am nga baax boo baaxee sa sens la yonent bi rek nag la yàlla wax ne wa in tuti'u tahtadu waajaa ngi nii bu ngeen ko royee rek tegu ci yoonu baax moom boo koy mel-mellu ni moom lu muy solee nu muy doxee nu muy waxee soo koy def rek di nga doon ku baax soo ko deful nag doo baax sallallahu alayhi wa sallam moom moomu li ko yàlla di may nga xam ne daf ko daan may lu ne xeetu may bu nit xel di ko xelaat rek yàlla dig na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yàlla jàngal la ne jigéen faaw mu yërëm góor yonentam bu sell boobu nga xam ne moom la gën a fonk am na ci soxnaam yi ñoo xam ne ci jamono daan nañ ko sonal di ko sonal ba mujj gi mu gàddaay këram dem dëkk ca jàkka ja ngir lan problème yi ni mu baree ci biir kër wallahi ndeysaan soxna yi naan ko faaw nga jëndal ma ci takkaay soxnaa mi dañoo dajaloo bis rek ñëw ne ko suñ morom yi ci mbedd mi di sëy yi ci kër yi gënuñ ñu takkaay yu rafet yi ñuy takk ak yére yi ñuy sol dañ cee bëgg comme ñoom sonal ko ci loolu ba Xafsa nga xam ne doom la woon ci Seydina Omar ndax Seydina Omar may na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom Xafsa la tuddoon bi muy ñëw ci yonent bi daanaka jeeg la woon suñu yaay Aïssa moo ci gënoon doon xale Xafsa moom ci histoire bi ngay dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar mos nañoo tàqalikoo ba Sayyidatuna Aïssa moo ci dox sax wax ci ba tax yonent bi jëlaat ko Xafsa moomu Seydina Omar dafa ñëw fekk mu poñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gësam ngir lan li ma la nettali léegi nii pour wàllu takkaay jox ñu nangam di ko ni jigéen di def góor rek ak garaat boo mën a am Seydina Omar ñëw rek xoj ko ne ko yow ki yàlla gën a bëgg ci ñëpp gëdd ko ne ko kii nga xam ne moo gën ñëpp nangam ngay waxeek moom nii bëgg koo kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëcc ko ne ko bu doon lii dàqoo ma ko maanaam ne ko bu doon xoj ko rek ak dóor ko konoon dàqoo ma ko ndax ëppoo ma kartan mënoo ma ko mais ñii nii la leen yàlla bindee waaraat Seydina Omar mu delluwaat kon daf lay tekkil ne su góor ñi yërëmee dëgg rek jigéen ña mel niñ war a mel loolu rek loolu li yonent bi jàngale nii rek maanaam daa doy sëkk ci diggante waay dencante wallaahi te moonu gën fuuf bu not na moom kenn du dox ci kaw suuf te lii loolu mu wane noonu rek daa doy ci ak jàngale ci diggante waay dencante kon góor ñi faaw nu yërëm soxna yi ndax jigéen li ci njëkk mooy moo lay tooñ dëgg la moo lay tooñ ba pare njëkk laa mer waaw Mhm. léegi nag jigéen suñ borom ni mu ko bindee du doylu dëgg la boo ko defaroon àdduna ak li ci biiram Mhm. bu la meree tey na la mosoo maa defal dara kon kooku nekk moom faa ngay muñ Mhm. ki lay tooñ njëkk laa mer loo ko boo ko defee àdduna ak li ci biiram bu la meree Mhm. na la mosoo maa defal dara Mhm. kon kooku ku nekk ak moom faa ngay muñ Faa ngay muñ. waaw tey jéggale Mhm. tey jëllale dëgg la waaw waaye nag boo ko bëggee woon na nag maa la yilif Mhm. fii ma bëgg ngay jaar far force Mhm. boobu sëy du neex dëgg la kon góor ñi Mhm. nañ yërëm jigéen ñi Mhm. góor ñi faw nu yërëm jigéen ñi dëgg la te di leen neexal Mhm. di leen naxtaan Mhm. di waxtaan ak ñoom Mhm. sa soxna boo ko amee Mhm. mu nekk ci kër gi Mhm. bu defee naka sudul noonu bu ko woo ci biiri nit Mhm. di wax ak moom wala nga koy yuuxu da nga war a bàyyi ba mu wéet ngeen wéet yéen ñaar
nga ne ko def nga lii ak lii ak lii boo léegi defal nangam ak nangam lii maanaam góor gu nite noonu lay def waaye góor buy doxee sañ-sañ ak xaat-xaat bu mën a yàgg ak soxna waaw góor faaw nga nite yiram sa soxna di ko naxtaan di waxtaan ak moom maanaam loolu sax yàlla da koo bëgg waaw génn gis bu rafet jënd ko ñëw indi sa soxna na ko lii de maa la ko indil loolu yàlla da koo bëgg yooyu noonu bu dee am barke day daa dem waaw man noonu laa mel man fi ne ma génnee gis fu rafet lu rafet lu ma gis jàpp naa ne man sama son laa ko war a jox waaw man moom noonu laa mel mooy jonge te du ma yuuxu jigéen ci biir nit bu defoon lu ma métti wala lu rëji àdduna du neex ba ma yuuxu ko ci biir nit wala ma wax ak moom ci biir nit déedéet damay bàyyi bañ wéet ma ne ko lii ak lii ak lii ak lii waaw sa soxna sax dañ ne la buy xuloog seen waa kër dontu moo leen tooñ di xuloog seen waa kër sa soxna buy xuloog seen waa kër dontu moo leen tooñ boo ñëwee faral ko ndax doomi jàmbur la yow yaa ko fa indi yaay ndeyam yaay bàyyam diggante boobu faral ko ba ngeen wéet yéen ñaar nga ne ko yaa tooñ waaye nii ma doxale laa war a doxale waaw maanaam ku nite foofu nga war a nekk waaw oustaz waxtaan wi am na solo te waxtaan wi yii daa war di bëri daa war di am na ñoo xamante ni réer leen jàpp am na jigéen ñoo xam bëgg na noo sëy waaye amuñu ko wax ak ñoom pour ñu sëy am na ci góor ñoo xamante ni bëgg nañoo denc soxna kalaasu Cheikh Mbacke gi bëgg nañoo denc soxna waaye maanaam amuñu ko wax ak ñoom xamuñu ni ñu dencee soxna xamuñu lan moo leen war seen digganteeg seen soxna kon waxtaan yi daa war di am ndax ñu bëree bëri dañoo réer waaw am na ñoo xamante ni nag mu réeruñu suñ borom moo leen bindee nan mel waaw kon yii daa war di yaatu oustaz fi nga nekkoon am na solo lool fi nga nekkoon nii am na solo lool léegi jigéen gi nga xam ne bëgg naa sëy maanaam ci yan sart la war a sëkk la war a tënku ba am li mu bëgg ci biir néegu sëyam muy jigéen gi waaw tabarakallahu jigéen moom pour mu nekk ci néegu sëy mag ñi dañuy wax ne sëy ku la gën a muus moo ci gën a mën a am barke ku la dàq muñ moo la ci gën a mën a am barke ndax sànq junj nga ko jigéen rek moo mën a dugg ci ab woyu ne dinaa fi jur wëliyu maanaam jigéen moo mën a sëy ci woyu ne dinaa fi jur wëliyu loola nag ni nga mën a jëlee échantillon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci côté góor ñi su dee ci jigéen ñi noonu nga ko mën a jëlee ci suñu yaay Xadijatu noonu nga ko mën a jëlee ci suñu yaay Aïsa noonu nga ko mën a jëlee ci suñu yaay maam Jaara Busa noonu nga ko mën a jëlee ci itam suñu yaay maam Adama Aysa mi nga xam ne mooy yaay Seex Umarul Fuutiyu yàlla dafa may mag ñu baax ñi may wëliyu yàlla yi te ñooñu ñëpp lañ am ñu ngi ko am ci seen ndey yi dañuy wax ne ndongali nekk ca daara ja di jàng la mën waaye barke ba mu fay jógee ba ëllëg ku ko nuyoo ko ñaari loxo ay way juróom a koy liggéey te lañ koy liggéey ñu ngi koy amee ca teral gu ñuy teral sëriñ daara bi gis nga fi mu ne am na nit kuy ñëw ci yow di la ñaanloo yim la jox rek ne la sëñ bi nangam ak nangam teral la di nga ko xool bëtu yërmande boo xam ne bët boobu nga koy xool moo koy ñaanal te bindoo maasoo dëgg la mais léegi-léegi nit def loolu dara nga def ci sa kéem kàttan du la jox dara sa xol bi ni mu ciy tàngee moo tax aajo ba mu doon wut day gën di musiba di gën a tàkk di gën a bon loolu dañoo ko moom léegi jigéen ju baax alquran dafa wax ne jigéen ju baax dafa wax ne misaal mi ak niñ ko mën a nattee mooy dafa wax ne jigéen ji nga xam ne su fàddoo borom këram dana wattu boppam maanaam dana protéger boppam ba bu nekkut ci borom këram du fàtte ne moom dafa am jëkkër am na jigéen joo xam saa bu demee bureau fàtte na jëkkëram ba muy ñibbis ci kër gi su demee ñëm bokkal liggéey dana nuyoowanteeg ñoom loxoog loxo te lislaam bëgg ko dana defanteeg ñoom câlin dana def lépp ndax lan wane ne rek sama collègue la alquran ne nag kii ak ogalaat nii waaw kii ba tey waragut a génn liggéey boo gisee alquran jigéen ñi coowal parité ñi naan jigéen dafa war a liggéey ñi naan jigéen dafa war a toog jigéen dafa war a liggéey waaye jigéen ji war a toog mooy jigéen ji nga xam ne su ñëwee ci bureau ba xamul boppam yàlla dafa wax ci alquran ne wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula
mooy ca jamonoy jaahili avant l'islam di ñëw jigéen da daan per njaayu mooy day génn solu jël yi ñuy takke ci seen digg yi takk ko ngir nit ñi buñ ko gisee xemem ko loola ca avant l'islam la sol ñàkk a musóor seen bopp yi ndax musóoru boo gisee mu baax ci diine bu njëkkoon soo musóoruwul rek dañuy xam ne signe la buy tekki ne yow jaam nga maanaam koo gisaan te musóoruwul rek dañ naan kii jaam la waaw léegi nag gor ñi dëgg ñoom dañ daan musóor bi demee nag ba yàqute am yahudi yi ñëw bari li yenn jigéen commencé nag di dindi boppam di ko def ngir taar su ko defee alquran ne jigéen ji baax mooy jigéen ji wattu boppam wattu payam xam boppam xam fa muy taxaw ba pare jàng diine ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fa alayka bi zaati diini ndax diine moo mën a indi taar nit dana ñaaw ci zahir nii am diine sell ba far rafet ci yow rafet dëgg la nit di nga ko gis jikkoom neex la te xamoo dara ci moom rafetut nga naan diw de man ni mu bëree alal nu mu mën a takkee kii fekk diine ndaw si moo ko doy ba mu takk dëgg la ak wér waaw nit it di nga ko gis ngir taaram fekk amul diine nga takk ko dem ba ci biir di ko réccu ñu naan diw daal ni jabaram ji rafetee ni mu nangamee te day dem ci ginnaaw di ànd ak yeneen xale yi ko lewut fekk jikkooy ndaw si moo baaxut yaa ngi waxtaan nag lii mooy waxtaan waaw maanaam jikkooy ndaw si moo baaxut dëgg la lislaam wëlbatikuwaat ne la boo amul diine amul jikko demal xool borom askan wu rafet dëgg la ndax askan dafa am solo ci sëy gis nga nit mag ñi dañuy weerante ci ñaar ne doomu aadama environnement moo koy soppi wala deret xam nga tey da ngay gis nit def dara ñu ne baadoola la ñoom nii lañ mel seen deret la dëgg la léegi am na ci ñoo xam ne philosophie dañoo weerante ne nit deret moo koy soppi comme ça tey ñu ne man deretu nangam mooy daw ci man est-ce que bu ma demee ba France looloy continuer daw ci man am na ñu ne déedéet deret du soppi nit nit environnement moo koy soppi gisoo nit dana doon comme man Saalum juddoo ca kaw ga di wax faay nangam naay nangam ñun noonu la ñuy waxee léegi nga yàgg Dakar ba sooy wax ñu foog la boy town waaw mooy ànd waa kay wala nga nekk France yàgg fa bu mujj gi ñu foog la ab tubaab mag ñi am na ñoo xam dañoo gëm ne yàgg gi nga yàgg fenn environnement moo lay soppi am ñu gëm ne deret moo lay soppi waaye lu mu ci mën a xew rek borom askan dafa am solo maanaam nga xool askan wu baax ñoo xam ne am nañ lu ñuy jomb am nañ lu ñuy rus am na askan yoo xam ne néew na nga gis ci jigéen juñ mësta ëmbal te amul jëkkër am na askan yoom noonu lañ mel am na famille yoo xam ne la ko daggee ca seen maam mataar ya mooy seen maami maam ya ba seen maami mujj yi musuñ ci ëmbal mel nii di julli di def l'islam dëggu di dem ci daayira ak programme yu baax yi loolu mooy yéeme ci ñoom dañ naan diw nu def ba mel nii mais am na famille yoo xam ne boo ci bokkee mel nii dañ naan c'est normal la xarwa nii la war a mën a mel dëgg la looloy borom askan waaw borom askan ñu ne nag su doon lay doon rek waa kay su loola amul ñun biñ gën a bëgg ci jamono boobu la l'islam mujjee mu ne su loolu yëpp amul nga dem ci borom taar maanaam jigéen ju rafet koo xam da nga koy gis rek mu jekk maanaam léppam rafet bind bi nii ci zahir nga gis ko mu rafet foofa la l'islam mujjee ñun nag tey foofa la ñuy njëkkee boo demee nag ci bu mujj ba taar bi dugal la ci nga dem ba jëmmi jamono nag la umpoon ci ndaw si yëpp mujj leer ci yow ndaw si mujj dootu kon l'islam ci maanaam ci jigéen gu taaru la mujjee foofa la mujjee doog a ñëw ci yeneen l'islam jikko la jiital ba noppi waaw ndax jikko doog a mujjee ci waaw taar bi parce que lim ci xam mooy jikko su rafetee ci jigéen dina mën a muñal borom këram xoolal sayyidatuna Fatima mi gën a sell ci jigéen ñi di doom ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sëy ak sayyiduna Ali keroog ba mu ko jëlee takk ko néeg ba muy ko jox can waaye yonent bi pour jàngale na góor loo ñàkk-ñàkk buñ la doon may jigéen ji ëpp alal ci àdduna wutal loo ko terale sayyiduna Ali yonent bi dane ko jaasi ja nga doon xaree ak sa mbubbu koŋ bi nga daan sol di protéger wu jaay ko nga mën ko koo ceni ci misaal mu jaay ko mu tolloog ay 1200 ci suñ xaalis mu cenee ko sayyidatuna Fatima xoolal ku toll ni doomu yonent bi tey ku ñemee dem ci doomu ab ministre wala doomu ab sëriñ bu nit ñi xam ay millions jëm kaw soo ko amul sax lu sa jikko baax baax ndaw si bëgg la doo ñemee dem ndax dangaa su ma demee duñ ma ko may ndax amuma dan may génne ngay wax waaw léegi nag boo demee ñu génn la sayyidatuna Fatima moomu ci mën a sëy ak toppatoo Seydina Aliyu mbaax yërëm ko Aliyu moom mooy saxaaba bi gënoon a ñàkk ci saxaaba yi te Sayyidatuna Fatima saxaaba yi ñëpp ñu wër yonent bi te jege ko ñëpp bëggoon nañ ko comme borom kër
ñëpp bëggoon nañ ko diggante ma ba mu kiyee mël fa ba. waaw kay waaw ba ku ci nekk ci ñoom sax daan nga toog di xelaat am na ñu ko jot a ñaan yonent bi ci ñoom yonent bi ngàntal keroog bi Ali waajee pour ñëw na toog ak yonent bi bëgg ko wax amut fitu wax ko ndax taar bi nekkoon ci moom ndax Fatimatu Zahra az-Zahra buñ ko waxee mu la rafetee noonu la rafetee woon gën koo rafet ni nga xamee ne tey nit bu bëggee noos day dem ci jardin yi toog ci place yu am ay garab naat taar boobu nekkoon ci moom ñu koy dàkkantale az-Zahra ngir rafetam xoolal tey ku mel ni soxna Maam Jaara Buso ni mu sonnee ci lan jaamu yàlla maanaam am ay 23 ans jur koo xam ne tey tukkal na àdduna ci mbaax tukkal na àdduna ci lépp maanaam lépp luy noonu lislaam mu fexe ba jëlee ko fi ngir lan jàmbaaram ci diine bind lu nekk nag bàyyi fi parce que mag ñi dañoo wax ne karaama yi ñuy wax ci nitu yàlla yi lépp liñ bind bàyyi fi moo ëpp doole tey maam borom Tuubaa wax na benn bëyit kese buñ ko doon xayma nit ñi di ko tasaare di ko càmbar ci xam-xam fees na ay bato maanaam te benn bëyit rek la ñu ko doon sarxa di ko leeral mu mujj ëpp loola nga dem ci waajuru Cheikh Omarul Fuutiyu pour wan la ne jigéen su muñut ci kër du fa am dara kooka ci jamono yi muy sëy ci këram waajuru Cheikh Omarul Fuutiyu daf koo yónni ne ko dama bëgg nga may ma ndox ñenn ñi ne ko indil ma der gi may jullee bi muy ñëw fekk mu dugg ci néegu wujjëm bi bi mu duggee mu taxaw ci buntu bi di ko xaar ndax comme li ñuy wax sa néegu wujj bu ayee bul fa fëgg bul fa nangam ndax dañuy bañ ngay tappale pour sàcc ay mu taxaw ci buntu bi di ko xaar góor gi fàtte na yónni woon na ko moom it mu tëggee nekk ci biir di nelaw ndekete soxna si ci tegginam mu ngi taxaw di ko xaar yàlla ji di taw ci kawam ba bër set mu taxaw rek téye deru julleekaay bi góor gi yeewoo fajar pour julli ji ibbi gis ko mu ne ko déet looy taxaw mu ne ko man de yaa ma yónni woon kii bi far dugg ma taxawoon di la xaar yàlla ji di taw mu ne ko mënuma laa jox dara mënuma laa may dara waaye di nga am doom ju ñëpp xam Cheikh Omarul Fuuti ku ne dégg na ko loola maanaam jigéen tey faaw tamit defal na ko Maam Anta Sali defal na ko Maam Anta Sali ci sàkket wa waaw ca sàkket wa tabaaraka jigéen ñi nag mbaa xam ne ñoom roy waaye amul maanaam comme jigéen gu toog maanaam xool boppam daal de man mii kat fii ma dugg dama ci roy soxna jaara li fi soxna jaara daan daj lu ko raw dinaa ko daj fii ngir am lu baax wallahi pour am lu baax loolu rek kay tax nga am ko gis nga Sayyidatuna Fatima moomutu gis nga Sayyidatuna Fatima mii ma lay nettali dafa am benn jigéen ci arab yi Sayyidatuna Fatima ndax ñëpp dañ ne woon lim muñal Aliyu xam nga nit da ngay xool fa mu jógee ak fi mu ñëw tey yow am na koo xam ne bu bàyyi woon lépp dem sëyal be koo xam ne yorul dara benn taalibe bu mel ni man amul dara benn milliardaire ñëw sëyal ko àdduna yëpp la yéem kooka lañ mën a natt ne kii kat jigéen ju baax la ba pare mu ñëw xeebut la tuutalu la Seydina Ali bi ko Fatima defee loolu ñëpp ne Fatima mooy jigéen ji dàq sëy ndax moom moo fekk ko amul dara mu toog fa di xaar ak moom li ko yàlla teral mu dund ba benn jamono ñu ne ko am na jigéen ju la dàq sëy munu koo muñ nag mu ne loolu mënta nekk muy laajte di laajte ba xam fi ndaw sa dëkk mu dem ci këram fekk ndaw sa borom këramam xëy na liggéey ji ba muy dem tëj buntu bi ne ko maa ngi dem bu fekkee dugg nag bi Seydina Fatima ñëwee fëgg mu ne ko kookan la mu ne ko man la Fatimatu bintu Rasul booba jamono Fatima mooy doomu yonent bi kër gune bëgg nga am gan gu toll ni Fatima mu ngi mel tey ñu ne woon sëñ Muntaxa moo lay seet kër gune tey bëggoon nga mu ñëw gane si la wallaay dëgg la bu ñëwoon fëgg ak ku mën a doon di nga ko ibbil mu ne ko man la Fatima bintu Rasul doomu yonent bi ñëpp di rêvé mu ñëw këram ndaw se ne ko sama borom kër dafa génn te ne bu fekkee dugg mënoo dugg tey te Fatima dafay ñëw di seet si ndax dañ ne ko ndaw si moo la dàq sëy bi ko soxna si waxee lool mu dellu borom këramam ñëw wàcc ngoon mu ne ko Fatima bintu Rasul ñëw borom kër gi yuxu ne ko Fatima maanaam pour réyal ko wan ko ne ko kooku warta dem fenn nga koy dàq mu ne ko lu mu wax anam mu ne ko dama ne ko suma jëkkër neen bu fekkee dugg mën ngaa dellu mu xaw a dal ci kawam xas ko ne ko yow ku toll ni Fatima doomu yonent bi ñëpp di rêvé gis ko ñëpp di rêvé mu dugg seen kër mu ne ko ah yaa ne moom bu fi dugg te sa ndigal laay topp ndaw sa dem ñu xëy la lendemain jëkkër ji di xëy liggéey ne ko bu fi ñëwaatee nga recevoir ko Fatima xëyaat ñëw bi mu ñëwee mu ibbil ko mu dugg toog mu gis ndaw si benn néeg la am bu tool nii mu doon comme genre saal lépp mën fa nag
waañam ak léppam ci biir néeg bi la te comme dafa ñëw pour xool si mu commencé nag di tiin di xool ndaw si lan la war a am ak lu mu war a def bañ ne ko yaa dàq sëy Fatima mu ne ko lu tax démb ma ñëw fi nga ne ma mënoo dugg mu ne ko sama jëkkër mooy sama kilifa ba ma jugee ci samay loxoy waajur ñëw ci moom laa noppee dégg kàddu kenn ku dut moom nag moo ne ma bu fi kenn dugg moo tax mayuma la nga dugg ak ku mënoon a doon doo dugg mu ne ko tey lu tax nga bàyyi ma mu ne dama ko wax mu ne bu ñëwee nga bàyyi ko mu dugg mu ne ko dañ ne ma yaa ma dàq sëy mu jaaxal ma mënuma koo nangu mu ne ko waaw mu ne ko ma xool sa kër gi loo am mu xool gis mu teg benn cin ca koñ bële teg beneen cin fële beneen cin fële beneen cin fële mu ne ko ñeenti cin ci benn néeg lan la lu tax mu ne ko sama jëkkër mooy sama sang bëgguma mu am lu ko naqari tey damay togg fee ceeb teg fee maafe teg fee supp kànja teg fee mbaxal su ñëwee maanaam mënta bañ ba bañ palaa yi ma togg yëpp bu ma ne ko ban loo am envie lekk lu mu wax rek ma tibbal ko mu ne ko lu tax mënoo togg benn palaa mu ne damay bañ muy xëy di liggéey gémminam lewet mu ne maafe laa bëgg mu wàcc ngoon yaramam soppeeku xel mi nekk ci ceeb damay bëgg lu mu choisir rek bu ñëwee fekk ko fi est-ce que Fatima yëngal bopp bi mu ne ko ñeenti ndaa yi tamit lu tax ñeenti ndaa ci benn néeg mu ne ko damaa bëgg su ne damaa mar rek néeg bi mënumaa bañ a nekk ci ñeenti côté yi fenn comme nii il faut nga ne fee wala fii wala fii damay bañ a nekk fii mu ne ma ndox fekk ndaali fële la mooy jóg di yàgg damay bëgg fu mu ne ma ndox rek ma geesu sama droite wala sama gauche rek tànk jox ko waaye sëñ bi lii amatul mu gis benn yére bu mu lonk ci kaw yére bi genre ngàll yi jigéen ñi tëddee la amul tëjukaay fii loxo rek la am amul tëj mu ne ko yére bi nag mu ne ko yére bi fu mu wàccee moom rek laay sol damay bañ mu soxla ma bëgg a sëy ak man ma naan ko xaaral ma simmee ko ma tekki sama lii ak ma def nii muy yàgg te fekk dafa soxla boppam mu gisaat mu lonk foofu yar karawaas mu ne ko karawaas bi nag yi ngay wax nii moo lii may ma mu ne ko karawaas bi pour lan la mu ne ko comme jigéen fu mu toll tooñ lay gën di def te du nangu lim def damaa bëgg fu ma ko tooñee rek aji yar bi jox ko ne ko dóoral mu dóor boo doyal ma lonkaat karawaas bi li muy soxla lépp daal mu ngi ci néeg bi Sayyidatuna Fatima yëngal bopp bi jooy ne ko wallaay li ñuy wax dëgg la dajee naa ko ma dàq sëy kon gis nga maanaam yii yëpp faaw mu dajee ci jigéen ñu doog a mën a wax ne ku jonge nga maanaam loolu doomu yonent bi moo xool ba nangul ko ndaw soos moo xool ba nangul ko ndaw soos li ma wax ku ko dégg tey borom xel xam ne kii jar naa nangul maanaam jigéen yii rek la ko jëkkëram di sikkee yii la ñuy waxee jonge na yii la ko àdduna yëpp di jàppee ci lañ koy bàyyee mooy jigéen ju nangoo joxe ñam jigéen ju nangoo jox borom këramam cëram jigéen ju dul xañ boppam borom këram tey looloo gën a bari ci àdduna bi waaye cër boobu jox bopp gi sax mën naa nekk ci jamono jiñ toll ni waaye jigéen gu jox borom këram cëram moo jafe waaye nag góorgóorlu rek tey loola am nañu ko yàlla may mais loo gis lu ne rek tey ji jamono nag ñi ko manqué moo ëpp ñi ko am moom laa ndax tey gis nga li am jëkkër sang la jëkkër nangam la jëkkër lépp la te su la gëddee sax nga jooy dem seen kër dëgg la de xoolal ndaw si yar la wékk ne su ma tooñee pour mu dóor ma moo tax nit dafa war di teey di dal ci kanamu jëkkëram Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dañ koo laaj ne ko ndax sëy dóor ci la bokk maanaam nga am jabar di ko dóor ndax ci sëy la bokk mu ne leen am jabar di ko dóor ci sëy la bokk li ci bokkut mooy la ngay def bañ lay dóor moo bokkut ci sëy dégg nga maanaam la ngay def ba tax ñu lay dóor loolaa bokkut ci sëy dëgg la alquran indi ko ne faa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna alquran moo ne dóor leen ko waaye nag bi alquran ne dóor leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo firi dóor ga ndax alquran du lu ci yàlla wax rek noonu lañ koy déggee yonent bi ne bi darbin xayra mubarrahin maanaam dóor ba bum taasal yaram wi bum ko nàccal bum ko futtal musóor gi musóoroo sax dóor bi bum ko tas ñu ne kon dóor ga mooy lan mu ne mooy nga teg ko sa loxo raay ko waxtaan ak moom ci xel loolaay dóor ba la ca jiitu nag mooy wahjuruhunna fil madaaji'i mooy jigéen su la defee loo mënta muñ ba mënoo koo muñ su ngeen tëddee na nga ko gàddaay loola maanaam na nga ko tong ci tëdduwaay bi loola amul jigéen ju ko mën a muñ ñiy dóor seen soxna kon war nañoo déglu loolu waaw ñàkk nite la yàddal ak yonent bi ci xeetu ñàkk nite la kon daal sa jigéen bu la sa jabar sa soxna bu la tooñee
kon comme wax naa ko léegi sax tànk ci biir wax. dëgg la. waaw muy yeddi geeg. waxtaan gi ak neexal gi. dëgg la. waaw kon sa soxna bu la tooñee am na noo waxee ak moom ëllëg day rusa def loolu. dëgg la. wallahi ndeysaan oustaz waxtaan am na solo lool. diggante waay dencante yi waxtaan am na solo lool. ne la sa xeesal bi moo ma gënal. wane ne seen col ko gàtt gi ba jigéen ñi muuroog di def lépp am na ñu ci am problème di nga gis jigéen ju nekk ak góor mu war koo takk waaye muuru ye muy muuru moo ko soof ci moom ba mënta nekk ak moom. col ko yu gàtt yi waaye loolu yëpp seytaane koy def ci nit. bis boo demee ba takk kooka ci ngay xam ne ndekete mu doon muuru di sol yu yiw moo gën ci yow moo gën ci ndaw si. su ko defee kon loola la ñuy dénk suñu mbokk yu jigéen ñu bàyyi ko xel di ñaan yàlla tabaarakallahu yow mi nga xam ne la ñu jàkkaarloo yi doon def émission bi ak ñi nga xam ne personnel bi nekk ci télé bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñaan suma borom yàlla gën leen a sàmm gën leen a aar gën a yokk yëf yi ca kaw incha allah ñu ngi nuyu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf oustaz Ndaw jërëjëf kàddu yi am na solo leeral yi am na solo waxtaane am na solo soññe bi tamit am na solo kon nañ ko déggandoo noonu baax rek am solo lu waay def lu dul baax baaxu ko gën kon nañ leen jéem a baax tey xeeñ ci lu baax tey daw jëm ci lu baax ndax ginnaaw yàlla mi ñu fa wàcce danoo digal ne nan baax te jub te sax ci moom kon nag ginnaaw fañ mujjee fa la ñu mujjee mu ne war a njëkke ci moom muy yàlla ak def lu baax ak yéeneente jàmm tey moytandiku naafeq geeg rambaaj geeg sosalante beeg yooyu amul njariñ waaw nañuy wax yu baax yi tey nëbb ayib yi waaw nit ku baax tey wax lu baax tey nëbb aw safaan waaw boo bëggee jariñu àdduna jariñu alaxira noonu ngay doxee di wax yu baax yi tey nëbb safaan yi loolu ëpp njëriñ wax safaan oustaz kàddu yi am na solo lool ñu koy rafet lu baax am nañ kontante macha allah te bëgg na lool kontaan nañ lool oustaz di ñaan yàlla defal la jàmm amiin yaa rabbi tànki ñëwi ak tànki dellu yi daal lépp yàlla na yiw amiin yaa rabbi di aw ngëneen amiin yaa rabbi waaw di ñaanal tamit suñu télé bi nga xam ne maanaam jotaay bii nga xam ne yàlla dogal na ne ku ne bëgg na fee toog te ay kilifa rek a fiy daje di fi toog 221 TV di ñaan si borom gën koo barkel gën koo yokk amiin yaa rabbi di ñaana borom kër gi tamit si borom sàmm ko aar ko amiin yaa rabbi ba yéeneem ak mébétam mu àggale ko ci jàmm ak salaam ndax moom lu baax rek ko ñor macha allah waaw te lu baax rek la bëgg ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax oustaz di la fàttali tamit bés bi ma doon wax léegi waaw muy soxna su baax soosu nga xam ne mooy màggal bi si juddoom tuddee ma ko macha allah waaw bés boobu xam naa ne faaw moom sa loxo dana ñëw incha allah waaw loxo keneen ak keneen ak keneen ak keneen dana ñëw dana ci ñëw waaw dama ne ko bés bi moom dama ne ko nañ ko war na jël sax maanaam yóbbu ko Touba wala Mbàkke dëgg la wala Njaareem macha allah waaw muy soxna mama doon ku baax lool sopp suñu jëmm yi bëgg ko lool waaw di màggalaat bi si juddoom tuddee na ko daa ne tuddee naa ko sëñ Modou borom jugal dem dina baax macha allah waaw loolu nag am nañ ci kontaan te mbégte bu baax a baax soxna mama ñu ngi koy siyaar baax macha allah di ñaan yàlla defal ko jàmm ci kàttanu yàlla oustaz kontaan nañ lool jërëjëf bég ñoo gën a nañ kontaan waaw di tàggatoo nag di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu waaleykum salaam jërëjëf barakallah alhamdulillah